أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم عجل وليك الفرج والعافية والنصر، وجعلنا من خلص أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه في زمرة أوليائه. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جناو بين سنتي الله سبحانه وتعالى جنسي ينتو سبحانه ينتو صلى الله عليه وآله وسلم زيارة نيب بارو أك كيف كو خمني جلت لا surt ma kep ko xamne da ngay wote di dundal sunna yunus sallallahu alayhi wa sallam di la ziyare la jox sa waccu way insha allah di bal ak ñepp ginaaw buñu fekke julli tabaski ci jamm di ñaan ñepp jamm insha allah deuxième fois encore ginaaw buñu fekke fete bo xamne mo gëna reey ci fete yeb moy aidul qadir xom fete bo xamne mom moy omb bepp lepp lo xamne fete la wala mbekti la ci kaw souf wala ci diine gi moy eidul qadir fete bo xamne mom lay yonti taxaw nomé khalifom ci kanam ñep ñep fekke ko bindé ko encore lata ñun tay duñ ko waxtane wala duñ ci wax wala duñ ko wax nit ñi encore mais lolu mo am ci diine mo am ci téré encore ginaaw lolu inshallah ñi ngi ci mujjantel wër bi danaka lu dess baratul ben semaine mo dess di wajal encore dug ci wèr bo xamné wèr bu tedd la ñu koy tuddé wèr muharram ci arab ñu koy tuddé wèr tam kharit ñun suñu lak tam kharit nak ñeneen ñu koy tiyé japp nañ ko comme fête la boole ko comme yeneen fête yi am nañ ko japp fête ak nakhari manam banex ak nakhari am nañ ko jappé non nekul banex nakhar mo ci ne manam du fête musiba mo ci ne lan motax ñu kene li musiba la est ce que c'est vrai musiba mo ci ne en kay mo ci ne bala ñuy dug ci côté bobu musiba gog lan moko waral ci kan lañ ko tek avant tout dañ ko tek ci yunus sallallahu alayhi wa sallam parce que musiba bi la mom moy ray bu ñu ray sayyidu shuhada salamu allah alayhi ci karbala fi lañ commencé di taw xam fexé ñu xam kan moy sayyidu shuhada moy imam hussein imam hussein rak imam hassan dom imam ali ak dom zahara mais nak alquran nak leral nako am ko ndax imam hussein mini nekul c'est vrai dom imam ali la mais dom yonti bi la buñ demé ci sourate ali imran a 60 61 fofu leral na nañ ndax imam hussein dom yonti la tay buñ demé bu xam wala nara xam imam hussein alayhi salam dañ koy xamé ci côté sunna wala dañ koy xamé dépend ci côté Coran Karim dem xamé ko encore ci sunna ñaar yi buñ ko bolé mën nañ ci gënné résultat bo xamné ñi xam kan moy sayyidu shuhada kan moy imam hussein ban position la amone ci jamono yonenti ban position la amone ci jamono ba imam ali lan moy taxawayom pour buñu duggé ci wér muharram moy wér tam kharit ñi xam nan lañ ci duggé lepp lo xamné musiba la won ci kaw lañ ko tek kan moko tek insha allah dinañ ci waxtan ñi ñew ci sourate ahzab aya 33 sourate ahzab aya bo xamne ñi ne aya bo bien vrai ahli bayt le wa jigen ñi ngi ci bir lolu bañ ñu ko lolu ben waxtan la mais ci bir aya bi sur sabab nuzul bi li nañ 5 personnes ño xamne seen kaw la wacc ci 5e moy imam hussein moy 5e bi ginaaw ci sourate ali imran xam nañu ndax imam hussein mom moy dom yonte bi ñoo ci ahzab encore xam nañu imam hussein nit ku sell la ko xamne du def bakar manam ño xamne musuñu joom te duñu joom ñi ñoo encore ci sourate shura encore 23 ay bi fu encore muy tudde ayatul mawadda encore buñ ko xolé mawadda ahlul qurba muy waakir yonte bi ñi fek encore sayyidu shuhada imam hussein mun ci biir mbokki li ben côté la du touti la ci alcorane karim pour jëme fe xam manzila makam imam hussein ci walu alcorane karim
di ñëw encore ci walu sunna bi ne ci sunna nañ ci tuddu sunna téré bari moy comme sahih at-tilmizi ñi dem ci ibn al-jawzi ak yenen téré encore pour jëma taxawal jëma xamal nit ñi kan moy sayyidu shuhada salamullahi alayhi inshallah mbokk yi di jéglu bu baax ba li moy waxtaan li ñu am tay di ñaan yalla inshallah fekke ñu semaine bi ñëw pour jëma continuer waxtaan yi encore ci benen fan ci benen domaine. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.